luy sóoratu yaasin lu illa bi. waaw sóoratu yaasin liñ ci mën a wax dafa bari lool ndax fii ba suba ci waxtu wi mën nañ cee wax te duñ ci dellu ci buñ ci waxit duñ ci delluwaat ci sóoratu yaasin ci sóoratu yaasin. sóoratu yaasin nag mu nekk loo xamante ne nii maanaam jëmm ju ne am na xol maanaam xolub alquran mooy sóoratu yaasin moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni li maa xuri a loo ko jànge jubloo ko rek yaasin mën na ko sóoratu yaasin maanaam yéene joo ci am. loo ko jànge jubloo ko maanaam bu dee ku feebar la bëgg a wér jàng sóoratu yaasin ngir bëgg a wér sunu borom dana ko wéral bu dee ko ay bàkkaaram jaaxal mu bëgg sunu borom jéggal ko ci sóoratu yaasin bu ko jàngee sunu borom dana ko defal bu dee koo xamante ne daa nekk fu suufe bëgg kawe di jàng sóoratu yaasin jublu ko ca suñu borom dana ko ca defal waaye dafa bari ay asraar yoo xamante ne nii dafa nekk ci sóoratu yaasin ak ay azkar yoo xamante ne daa nekk ci sóoratu yaasin yi nga xamante ne nii mën nañ koo baaxee ndax fi ne bokk na ci liy metti sama xol leneen yàlla mooy jël di ko teg nattu maanaam ab jullit mu teg ko nattu waaye bu ko tegee nattu mu xam ni suñu borom mooy tege nattu bu mu teg jaam bi nag benn mu doon bakkaar bu mu koy jéggal wala mu doon maqaama moo xam ne da koy tegal léeg-léeg nag sama xel day dem ci ñi nga xamante ne dañoo nekk ci kaso yi nga xamante ne nii waxuma ñi tooñ dem fa waaye ñi tooñ dugal leen fa nga xamante ne nii kenn ku ci am na ci secret yoo xam ne ku ko ci jël defal ko sa bopp wala sa njaboot defal la ko bu soobee yàlla doo fa yàgg da ngay génn ci kaso bi ci sóoratu yaasin yooyu bari na képp koo xamante ne nii tamit dangaa toog ñàkk wërsëg mu nga yëg ko ci sa bopp maanaam nga jël sóoratu yaasin lu mel ni sóoratu yaasin nga bind aaya bu nekk nga bind inna haza la rizquna ma lahu min nafad ba saar wi jeex nga boole ko ak ndoxum zam-zam boole kook laj ko lañ te fekk nag sa jëmm sell ndax alxuraan lu sellul bokk ci nga di ko jëfandikoo insha allahu rabbi sunu borom dana la may wërsëg bu dee wàllu xaalis la moo la jafe nga bind sóoratu yaasin diggante aaya bu ne nga def ci wajjaxaltu lahu maalan mamduudan ba saar wi jeex nga wut mboolem këyiti xaalis yi nga xamante ni existé na yaa xam dollar la euro wala xaalis yi nga xam ba da nga koo bëgg di bari le nga fexe ba dugal ko ci biir saafara si maanaam di ko sangoo fu sell insha allahu rabbi sunu borom dana la dimbali nga am woom boobu bu dee nag koo xamante ne nii kaaraange moom la bëgg sóoratu yaasin day toj liggéey sóoratu yaasin day tax kenn du la mën a liggéey sóoratu yaasin day tax ku la liggéey mu dellu ci kawam sóoratu yaasin day toj liggéey boo bindee sóoratu yaasin diggante aaya bu ne nga def ci fallaxi ak naasi ba mu àgg nga def ko saafara wut 83 lañ set 83 puso nga def ko ci biir nga sangoo ko boo noppee yooyu yëpp nga gas ko nga suul képp ku la liggéey yàqu ak ku mu mën a doon nga jël sóoratu yaasin diggante aaya bu nekk nga def ci wa in yakaadu lazina kafaru la yasliqunaka bi absaarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluuna ba aaya bi jeex nga boole ko reenu ngeer moom it nga di ko sangoo juróom-ñaari fan ku la liggéey maanaam liggéey bu mu fekk ci yow deñ cat bu mu fekk ci yow deñ est-ce que bu dee nag da ngaa bëgg ku la ko defati mu dellu ci moom waradallahu lazina kafaru ngay jël aaya bi ba mu jeex bi haysihim lam yanaaloo xayran wa kafallahu mu'minina xitaala wa kaana lahu qawiyyan aziza ba aaya bi jeex ngay def ci diggante aaya suuratu yaasin yi boo paree nga boole ko téeméeri doji xeer nga sangoo ko maanaam di nga am kaaraange ba mel ni doj ba pare ku yàlla bind ku la ko defati day dellu ci kawam ci maanaam waradallahu lazina kafaru bi haysihim lam yanaaloo xayran wa kafallahu mu'minina xitaala waaw wa kaana lahu qawiyyan aziza d'accord xam nga li moo warada man kay defe na asab la nekk su ma juumul waaw maanaam fi ne wala jege na ko waaw boo ko defee boo koy sangoo maanaam lu la waay def mu dal ci kawam noonu la garaawee ba pare dafa ci am aaya yoo xamante ne nii ci biir sóoratu yaasin lu yéeme la wa zallalnaaha lahum fa minhaa rukuubuhum wa minhaa yaakuluuna fi ne boo ko calculé juróom-ñeenti xayyum la waaw mooy juróom-ñeenti xayyum mooy 174 multiplié par 9 loolu la aaya bi jàpp léegi aaya boobu dana faj aajo dana maye alal dana maye wér dana tax ak njaboot juuboo moom wasallal na fi ne bari na ci kilifa yoo xamante ni ñu bari bu ñu amee aajo wala ñu indil leen aajo dañuy wut ñeent fukki guro ak benn yu weex ñu wut ndox mu sell teg ci seen kanam sóoratu yaasin bu ñu jàng ëf ko ci def ko ci biir saafara si léegi nag di ko bu ñu noppee ba ñeent fukki ak benn mat
ñu jël ñaan seen soxla yëpp daal di koy sangoo buñ ko sangoo ba pare saraxe ko aajo jooju comme balu fital lay def may mel ni dóor rek mu daal di tàkk ci ñeent fukki sóoratu yaasin ak benn. ci guro yooyu ci guro yi fi ne ñeent fukki sóoratu yaasin ak benn aajo ju mënta faj amul day def dafu di def jalbu. fi ne am na ci yoon woo xam ni mën nga koo def maanaam ñeent fukki sóoratu yaasin ak benn bu fekkee da nga toog di ko jàng lu mu ndaw mu jëlee benn 1 heure de temps wala maximum 2 heures de temps. waaye mën ngaa jàng sóoratu yaasin ci benn minute ñeent fukki sóoratu yaasin ak benn ci benn minute. naka loolu nu muy demee. boo nee kasaxasin fakakun salaxasin sasaxamati yaasin fi ne wax naa ñeent fukki sóoratu yaasin ak benn. ci adat bi. ci adat bi léegi boo fekkee nag talsam boobu jël nga ko nga def ko 41 fois boo mooy 41 multiplié par 41 la lay jox ci ay latif 1600 et quelques latif la lay jox ci sóoratu yaasin nga xamante ne nii boo koy liggéey yaa ngi def istixfaar 100 salaatu ala nabi 100 kasaxasin fakakun salaxasin sasaxamati yeesin nga def ko 41 def allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim def ko benn yoon sunu borom fajal la aajo jooju. ba tey jii boo jëlee sóoratu yaasin nga jàng ko ba ci innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun. te njeexital ga. nga taxaw loolu ma nga ca fin ba. waaw nga taxaw. foofu ngay taxawee. léegi nga dem ba ca sóoratu fatxi. wayan suruka allahu lu ci topp. wayan surukal allahu. allahu jooju ngay taxaw. nga def allah 4356. waaw. après nga doog a wax nasaran xasiisan. ñaanal mboolem loo bëgg ci àdduna ñaan ko sunu borom dalay fajal aajo ji bala ngay jóge foofu. ci innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu kun fayakun fa ngay taxaw. fa yakunu nga nekk nag. nga taxaw. avant nga wax subhaana bi yadil malakut. doo ko yeggale doo ko àggale. da ngay taxaw ci kun fayakun ji. nga dem sóoratu Fath. jàng di ñëw ba ca wayan suruka allahu nga taxaw. wayan suruka nga taxaw. wayan suruka allahu ja. ngay def 4356. très bien comprendre naa baax li nga wax. léegi nag teg ci nasaran xasiisan ci 4356e bi bu matee rek nga ne nasaran xasiisan. loolu dafa nekk ci faj aajo yi. ci maanaam amul aajo ju mu mën a doon maanaam jamono jo boo nee nasaran xasiisan ba taxaw. ñaanal mboolem loo bëgg. sunu borom dana la ko may bala ngay jóge foofu boo noppee nag ci ñaan gi nga ne nga doog a àggale. subhaana si bi yadihil malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'uun. ca njeexitalu yaasin. bu ko defee nag aajo jooju day daal di faju. d'accord fi ne bari na ci kilifa yoo xam ne. at mu ne dinañ woo mbooloo mu toll ci fukk wala fukk ak ñaar jàngaloo leen junni sóoratu yaasin. nga xam dañuy toog jàng ko. ëf ko ci ndox junni sóoratu yaasin boobu amul lu mu mënul. li mu gën a tële maanaam junni sóoratu yaasin bi waxuma tële sax li tuuti ci li mu gën a mën mooy fal njiitum réew. ah bon fi ne lu ay bari am na ci yoon woo koy doxale ak lu mu bari boo ko def bu fekkee yaa ko def kenn du la ci tudd soo ko defagul it bañ ku la tudd kenn du la ci tudd. même boo ko defoon kenn du la tudd. déedéet kenn du la ci tudd. loolu nag sóoratu yaasin moom moo koy def dafa bari ay kéemtaan yoo xamante ne nii mi ngi ci sóoratu yaasin. d'accord léegi nag yow nga am jafe-jafe wala nga am soxla soo xamante ni da nga ko bëgg ci exemple caméraman bi ma jàkkaarloo. ma am soxla ci moom. war a xëy dem gisante ak moom. léegi su ma xëyee ba jël samay bagage ba desu dara lu dul dem naa jàng sóoratu yaasin. mubin bu ma agsi ma jàng ko ma baa moom mubin ba juróom-ñaar mat ma continuer ba juróom-ñaari mubin yi ci saar wi yëpp jeex nga ñaan li nga bëgg ci sa diggante ak moom boo demee sunu borom fajal la ko. kon sóoratu yaasin bu ñu doon wax li nga wax léegi rek mën nañ cee fanaan. voilà mbokk yi ma fàttali ne ñu ngi ci émission bi nga xamee ne moom moo di yoon wi tey nag ñu toog ak Mouhamed Moustapha Samb di soldaarub Cheikhul Khadim mu nekk koo xam ne kii borom xam-xam la ci ni ñu ko dégloo tey jii muy émission boo xam ne bii dañ ko waxaatoon sax far mu ñëwaat pour gën a éclaircir gën a leeral mbir yi ma fàttali ne ñi nga xam ne ñoom sax ñaare comme li ngay faral di ba ñu lay wooye nañ ñu laaj question yi ñuy jël yi nga xam ne jot nga ko feeratal numéro mooy 78 en tout cas 78 moom bokk na ci seen numéro 121 14 13 78 121 14 13 benn ba di 809 54 97 809 47 97 84 809 77 waaw 809 47 97 47 97 voilà 95 pardon 47 95 waaw 47 95 waaw loolu sa numéro 809 47 95 loolu pour ñi nga xam ne xëy na après yenn éclaircissement yi alors da nga wax lu am solo parce que booy wax ak koo xam ne ki am na lu mu ci yërtu dafa parce que li nga wax ci njeexitalu yaasin mu biin yi juróom-ñaar la sooy doxi soxla surtout que
bi nga wax ne da ngay jël fàllax ak naa si aaya bu nekk nga ruufale leen wut reenu ngeer kooku lu mu fekk ci yow mën na ko dindi pendant 7 jours alors ku la jàngal loolu parce que lii lu mat a xam la parce que nag ku ñëw toog di wax war na ñoo xam yëf yi foo ko fortaatoo dëgg la maanaam gis nga jamono ji ma gënee nekk tout tànk nekk ak samay xarit nga xam bu ñu daan football yi man maa ngi damaa yàgg bëgg kurus bu ñu daan jàngee dama daan ànd ak sama baay daf bu ñu mujj ñu ne ma yow toppal sa baay rek da ngay taxawaalu waaye moom daf ma daan wax ni ma danaa la jox loo xamante ni nii doo ñee sa benn morom est-ce que loola nag mu jox ma ko ba ma doyal ko sëkk yàlla boole mag geneen góor yàlla goo xamante ni nii mu duyaat ma maanaam kii damaa duy ba ma fees kee rokkas ma ba ma ni kàkk ci wàllu xam-xam fi ne maanaam néew na suñu borom dimbali na ma néew li nga xamante ne nii man ñoom laa maaseel at ku ci wax lasaraar loo xamante ne nii dégguma ko wala mosuma cee teg sama bët loolu nag ndimbalal yàlla la waxuma ko ngir bàkku waxuma ko ngir dara ndax wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis waaw li la yàlla defal xañ na di nga koy wax ngir sante ko yàlla waaye pas ngir puukare woo ko déedéet waaw loolu moom mooy li nga xamante ne nii moom moo ci nekk waaw beneen góor nit yàlla ba à part sa waajur mooy Cerno Demba Ba Cerno Demba Ba waaw Cerno moom il est Halpulaar waaw Halpulaar la d'accord moo la jàngal yàlla mayoon la te boo ko gisee fii ci biti da ngay jàpp ni rek maanaam moom ñëpp a yam te fekk ni daa feesoon del ndax ki la tarbiya fukki at yoo xamante ne nii tegantewu leen bët ba bi ngeen tegantee bët ci mandarga mu ne la ndax yaa ngi fàttaliku nangam ma ne ko waaw kooku boo ko gisee di nga ko xam ma ne ko dinaa ko xam kay mu dindi kaala gi ma gis leel bi daal ni ko yow la boobu fukki at moom doon na ma ko tarbiyee maanaam nga xamante ne nii tegantewuñu bët ci yu yéeme yoo xamante ne nii mën nañ koo wax fii mais